يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا saa yoo namee dëgg cafka Café Touba لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا bismillah له السماوات والأرض وما dëgg amul morom سبحانه ما أعظم منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل Café Touba Bagdad café gu kenn raxul ñu tànn ko ba mu set saytu ko bu baax defar ko ci anam yu sell ci barab yu dëppoo ak jamono ngir bàyyi xel wér-gu-yaram askan wi ak alam bi Café Touba Bagdad fépp foo dem fekk ko fa ci biir réew mi ak bitim réew Café Touba Bagdad bii moo wér te wóor sant nañ yàlla bañ umee xëdd woor dog séentu yoolub ko woor ba ngoon la ko buur dig lekk ak naan yaram wi jot na ci boppam xarkanam yaa ngi belli leer feesa kumbik comme que jël naa attaaya teg ca xariira war na maa am ca warte dolli ku yëg-yëg war na maa am ca warte dolli ku yëg-yëg ku yëgoon coona ne ko ndokk sa bakkan ku fi mar xiif bi làppaloon la faxal ju ku sa kattan demoon ba jeex lik peereel ne jomi wor ku am ku rëy le nga wërsëg ku fi kar mattay ngal la teela la tëdd ku ko def xëy defaat ko lee nga wari sëg ku ko def xëy defaat ko lee nga wari sëg ku ma déggal ren gis ci man benn changement ka fi doon ab tu tànk daaw nekk na mag zahir batin bataalif yi wax ko fu ma riimee xol yépp sedd ci raktak bu ma dooree am leer gu ñëw di ma niital xel mi yokkaat ni fay xalaat yokkitig nit xereñu yàlla feeñ ci waat yi ma rabb xooti maanaa ya àndandoo xeeti taktik dama séqeeti jéego jéngu ba jàll la ma doon seet gis naa ko bëtt na mam ñak la ma doon seet gis naa ko bëtt na mam ñak burutoon koor gis tax ma daat ne ko love you nabdatal xal bi mooy ki tax sama mbir jag kooru ren daal séeréel ma wet yépp ankar yi big bi yaa ko yor kon ba ëllëg ankari big bi yaa ko yor fii ba ëllëg woon daaw jam na diir baax ci sun askan la goddee ne du ñëw fii ba tax liggéey ba soppeekoo ci njaay ma ci tiisey or rafet dër këj ci gën fii xanaa may way wayaaleel koy xasiida xelam ren gi du dox daa am ko aw fi يا من بني عدنان يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن